Assalamu la famille, j'espère que tout le monde se porte bien. Ginnaaw bi ñu ñëwaatee ziar waat leen ndokkee laa leen félicité waat leen ci occasion suivre ngeen suuf seen bii di comprendre la grande valeur di leen jaajëfalaat bu baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy seen topp gi ngeen topp avec les vidéos yi nga xam toujours ñu ngi koy gaaral fii ci chaîne bi mu nekk vidéo yoo xam ne contenant li nga xam ne mooy grammaire française mu nekk yoo xam ne dañ la am ñoom fi nga suivre l'un après l'autre voilà directement dañuy dugg ci leçon bi bañ di guddal li nga xam ne moom mooy vidéo bi tey leçon mi concerne li ñu tuddee initialement les accents accent ku ne xam ne ni importance bi nga xam ne am na ko ci li nga xam ne moom mooy texte yi ak phrase yi nga xam ne moom lañu bind des fois du ci mën a ñàkk booy bind sa baat wala ci benn kii ci biir phrase bi te aajo accent mooy tax mbind mi gën a présentable gën a réglementé gën a tegu ci yoon. Voilà tey moo tax ñu ñëw leeral li nga xam ne moom mooy accent fan lañ ko war a utiliser ak fu ñu ko warut a utiliser donc directement ñu dugg ci leçon bi détail exprimer li nga xam ne moom mooy les accents. Les accents sont des signes placés sur les voyelles pour modifier la prononciation ou pour différencier un homonyme. Les accents ñu koy waxee ay signes lañ yoo xam ne dañuy placé wu ci kanamu voyelles yi voyelles ku ne xam na ko. bu ñu ko placé wu ngir modifier prononciation bi ñu prononcé voyelle bi wala ngir différencier wuutal li nga xam ne moom mooy homonyme bi ñan ñooy voyelles yi voyelle ku ne xam ne moom mooy e ak a ak i ak o ak u ak y yooyu ñooy voyelles yi les homonymes mooy yan marché ñaar yooyu gis nañ li ñu leen bindee wuute na kon différencier na leen naa bi am na accent bi miir gis ni ñu leen bindee itam wuute na parce que kon li nga xam mooy accent bi différencier na accent circonflexe bi nekk ci i bi différencier na kon loolu mooy seen digg ñoom les accents. Les accents on ne met pas d'accent si une voyelle suivie d'une consonne doublée ou d'un exi. Accent duñ ko teg ci kanamu voyelle bi nga xamante ne si ni dafa sës ci benn consonne doublée mooy lu mel ñaari f wala ñaari d wala ñaari r ainsi de suite loo may consonne doublée. fekkee ne da leen jiitu jàpp ne boobu du am accent wala bu fekkee dafa nekk ci kanam exi jàpp ne boobu du am accent n'importe quel accent du ko am moo am aigu wala circonflexe wala ainsi de suite. Exemple froid bi dafa jiitu nga xam mooy consonne doublée tamit ñaari f yi amul accent parce que loolu mooy règlement bi. Examen da ngay gis ni bi amul accent parce que dafa jiitu exi moo tax kon nga xam moo nekk ci règle bi kon da nga koy jàpp tenir ko compte xam ne loolu mooy règle bi. léegi mi ngi yoo xam ne exception la ci li ñu ci set ni ki chance yi da ngay gis ne a bi am na accent circonflexe te man dafa jiitu ñaari consonne double muy ainsi nga ne loolu kat dama koy tenir compte bàyyi ko xel parce que exception dañ koy seet chance yi itam noonu comme celui da bu njëkk bi. kese Christ tamit noonu am na accent circonflexe bi nekk ci i bi te man dafa jiitu ñaari consonne double tamit ainsi kon bois nga koy tenir compte ba tey jàppee ko yooyu njëkk yi ne moom exception la ci seet la ci. imperfectif du subjonctif du verbe croître nee na croître bi. moom la kon ñu noonu ñoo ko gisandoo kon ñoo ko déggandoo quand la voyelle e ne prend pas d'accent voyelle e kañ la dul jël accent. Règle 1 on ne met pas d'accent sur le préfixe re signifiant de nouveau et employé en composition avec un mot qui commence par une consonne ou un h aspiré h muet daa am h aspiré am. aspiré daal su ma jël moom bi nga xam ne dañ koy liiraale nee na règle 1 accent dañ ko teg ci préfixe bi nga xam ni re la moom moo bi nga xam ne re la jeexee jàpp ne duñ fa teg accent ànd ak préfixe boobu nga xam re la jeexee di tekki maanaam nouveau maanaam day renouveler waat sens bi moo bi am dañu jëfandikoo compose waale benn mot boo xam ne dafa commencé benn consonne ni ki R wala D ainsi de suite wala mu commencé benn H aspiré mi nga xam ne ngeen di raale kon bi nga xam ne renouvellement sens bi yeesalaan maanaa bi lu mel ni refaire préfixe bi re la maanaam bi commencé kon re mooy bi commencé comme bokkut ak bi mujjee reprendre re la jeexee re la commencé moom la jeexee redire moom la commencé moom la jeexee redormir tamit noonu
reproduire retourner obligatoire nga gis ni kon yii day renouveler li nga xam ne mooy maanaa bi sens bi nga xam ne moom la moo bi am jàppal neen duñu am accent ay yëf nekk duñu am accent comme ni nga gisee ci image mu leer nañ da ngay tenir compte bàyyi ko xel bu baax a baax. ñëw ci li nga xam ne mooy deuxième règle quand la voyelle e ne prend pas d'accent ba tey règle 2 dans les dérivés des mots terminés par l ou et on ne met pas d'accent sur le e qui précède l et t. nee na dérivé baat yi nga xamante ne ci maanaam dérivé mooy mustaqaat yi nga xam ne ñoo nga tëggee ci mooy yi nga xam ne ñoo jeexee el wala et jàppee du ñu am accent ci e bi nga xam ne mooy ci t bi wala ci l bi jàppee du am accent niki lan kakte r la r moo ko kii ñaafi kaket te appelé appel bontari bonnet banquetari banquet da nga gis ñii nii yëpp yii r moo sës ñoom yii et te règle bi nee na du ñu am accent kon jàppee ko noonu nga bàyyi ko xel noonu règle 2. règle 3 ne on ne met pas d'accent sur le e qui précède r final de l'infinitif au futur et au mode conditionnel des verbes du premier groupe. accent ni ñu ko teg ci e bi nga xam ne dafa sës ci r ni ki exemple verbe premier groupe ñu bàyyi ko ci infinitif yi ci cosaan li mu jeexe r ñu ngi conjugué yëpp ko futur ak mode conditionnel yëpp jàppal ni e boobu du am accent. exemple je parlerai verbe cosaan ma asliya na nga gis ni r la kon e du am accent bu conjugué yóbbu ko ci futur bi parlerai. tu sauteras bi du ko am il marcherait vous danserez ci conditionnel bi ak futur bi yëpp jàppal ne du am benn accent n'importe quel accent du ko am kon règle 3 tenir compte nga bàyyi ko xel bu baax a baax jàppee ko noonu. règle 4 quand cette voyelle est suivie de ma final de nom formé de verbe du premier groupe fekkee voyelle bi di e dafa sës ci li nga xam ne mooy ma bi nga xam ne moom mujj ci noo yi nga xam ne dañu leen formé ci forme premier groupe ni ki armée dafa noo la bu formé wu ci forme premier groupe armée heure la jeexee abrégé na tamit noonu tey mu ñëw daal nekk abrégement parlement licenciement yaa xam ne yi ci nekk yëpp du am accent règle 4 la moom moo ko réglementé noonu kon loolu nga bàyyi ko xel baax baax. ñu ñëw ci règle 5 dans les finales eri des mots de plusieurs syllabes le e qui précède la consonne r n'a jamais d'accent. yi nga xam ne dañoo jeexee AIE ERAIE RIE yu mooy yi nga xam ni dañu am ay syllabes jàpp ni e bi nga xam ne ni moo sës ci consonne bi r bi jàpp ni du ma sa am accent épicerie RIE la jeexee jàpp ni e boobu nga xam ne moo sës ci li nga xam ne mooy consonne bi di r bi e boobu jàpp ni du am li nga xam ne moom mooy accent RI e bi châtaignerie e bi r bi moo tax r bi mu sës te consonne la du am accent moo tax artillerie tamit noonu fougère suffisant defe naa loolu c'est clair du jar di guddal boo gisee rek nga xam ne moo sës ci consonne bi di r rek jàppale ne du mas am accent n'a jamais d'accent kon loolu mooy règle 5 ñu règle 6 règle 6 ne on ne met jamais d'accent sur la voyelle e quand elle n'est pas la dernière lettre de sa syllabe. nee na accent duñ ko mas a teg ci voyelle e bi nga xamante ne ci nekku dernière lettre ci syllabe am moo bi nga xam ne dafa am ay syllabe léegi e bi fekkee ne moom moo commencé ci syllabe am moom moo ko commencé yaa du am li nga xam ne moom mooy accent n'importe quel accent nag du ko am waaye fekkee ne moom moo nekk ci dernière lettre ci syllabe jàpp ne mën naa am accent. exemple espoir da gis ne e bi moo nekk ci première lettre ci syllabe am serviteur moo nekk deuxième lettre ci syllabe am mentir moo nekk deuxième lettre waaye nekku dernière kon boo da ngay gis ni du am accent waaye fekkoon moo nekk dernière lettre mën naa am accent comme ni gisoon ca marché ba. peut-être mètre ak métal da ngay gis ni ñoom ay exception lañ da nga koy tenir compte bàyyi ko xel bu baax a baax. ñëw ci règle ki nga xam ne moom 7 pas d'accent sur la voyelle e si elle est suivie d'une consonne finale D, F, R ou si la lettre Z termine le mot.
nee na accent du am ci voyelle e bi nga xam ni moo sës ci benn consonne finale boo xam ni benn ci la ni ki D F R jàppal ni bu sësee ci moom rek jàppal ni moom e bi du am li nga xam ne moom mooy accent wala moo bi mu nekk moom e bi Z daal di koy terminer mu sës ci Z bi jàppal ni moom e bi du am itam li nga xam ne moom mooy accent n'importe quel accent du ko am. exemple kelef da ngay gis ni e bi F bi moo ci topp te F bi consonne la. chanter e bi R moo ci topp te R bi itam da ngay gis ni consonne la. Pierre da ngay gis ni D moom moo mujj te moom moo sës ci D bi te D bi consonne la kon e bi yëpp duñu am li nga xam ne moom mooy accent kon loolu mooy règle 7 bi ñu tenir ko compte bàyyi ko xel neen wala di wax ngeen abonné fekk na abonné gi leen ci chaîne bi te gën a partage ko bu ko defee seen yeneen collègue yi man cee gën a jëriñu baax fekk amal leen njëriñ fekk lépp loo xam ne jub na ci nag ñoo xam ne sunu ñoo xam ne dafa nekk loo xam ne automatiquement la fekkee lépp loo xam ne dëng na ci ñoo xamante ne si ne sunu dëng ak sunu ñàkk xamante dara la parce que dañuy jéem rek jublu ci lu coopération solidarité kase ak li nga xam ne moom mooy coopérative scolaire kase na si jublu waaw wala di nga wax di nga daje di la xaar beneen yoon ci yeneen vidéo di nga xam ne moom may dikkaat waaw kon ilal liqa